nga tombé ak baadoo la nooy def. ay sëy. xam nga dañuy wax liggéey ndey añum doom Sofia. amul sax loolu amul. lan moo am sëy. waaw ñëwal ci jëkkër ak jabar bi toll nii. ci foofu lañ nekk ba léegi sax. liggéey ndey. liggéey ndey añum bu ndey liggéeyee te doom amul ku yaañ. beneen bi liggéey ndey marchandise la. marchandise ba. ku calculer perte sa yaay lekk sa bénéfice. waaw liggéey ndey. pourtant yow da ngeen di wax olof Ndiaye nee na olof Ndiaye am na lu muy wax loo xam ne moom mooy li ndaw si wax. li ko arrangé avec les jeux de mots. xam nga ñu ngi wax ba léegi doom. waaw xam nga doom. doom. waaw bu yàlla gërëm. bu ñu koy boo xamante ne ni ëllëg comme li ngeen di wax dañ koy sukkal di ko raamal. waaw kay. xam nga bu nekkoon ne tey émission bi dafa nekk. nan lay nit di def pour am doom boo xam ne bu yàlla gërëm. ah kay. xaaral ma ñëw rek. damay ñëw dama lay tegalal yoo xam ne dafa am loo xam ne tey peut-être que ñun nekkuñu fi ay oustaz nekkuñu mais dama la doon indil ci loo xam ne téere xam-xam daf ko indi pire ci doom boo gis muy def nangam même ñi nga xam dañoo jàng wàllu ésotérisme la personne en tant que tel ñi nga xam dañoo jàng ésotérisme laa wax sëñ Mbàkke Buso ku ko mokkaloon la yaa ngi dégg soo xoolee nit ki nii su defee benn acte moo xam mu nekk agresseur moo xam muy sàcc moo xam ko jëlee waaw par rapport à son heure de naissance par rapport à sa date de naissance ak par da nga naan lii c'est normal parce que le hasard n'existe pas yaa ngi dégg loolu nag beneen xam-xam bu bool xóot la nañ ko teg fële nañ ñëw ci zahir bi nga xam te waxu nañ ko diine indil ñu ko ci nan ngay amee doom boo xam ne di nga ko yilif ci doom boo xam ne bu yàlla gërëm lay doon am na kuy bale mbaaru xar ya di bale ëtt ba di bëgg a rey di togg guddeeg bëccëg xoolal ñu koy gis di ko yërëm naan yee kii de moom nangam de li mu daj ci kër gi fekk du na doom joo xamante ne nii naka su dul noonu la. est-ce que xam nga nu mu seeyee. waaw foofu dama la wax ne ñebbe la ko bënn mu ngi ca biir. est-ce que xam nga nan la seeyee dafa am ñoo xam ne dañoo tàng ci biiti sedd ci biir. est-ce que xam nga ca kaw lal ba nan la fa demee. waaw moo tax boo déggee olof. xam nga ci peggu lal bi la wala ci diggu lal bi waaw da ngay déglu moo wax la dafa am ñoom dañoo tàng ci biti sedd ci biir mu am ñu tàng ci biir sedd ci biti. liggéey day ci la xaw ma ndax dégg ngeen ma. bu baax. waaw moo tax ma laaj leen ndax peggu lal ba la wala diggu lal ba wala jëlëg ba. waaw xam nga peggu lal ba bëree ak ba ñuy joxe. ñu am ak kii ba xam nga. yooyu yëpp tey bu nekkoon ne par exemple. tey dañoo toog ci émission boo xam ne dañ ciy waxtaanee ci xale yi. kon dinañu jàngal nit ñi ana nan la ñuy def ndax am na luy doom di am. ca sosin bala moom moo tax mu mel nii melokaan. mooy li ma la pegg parce que tey bu nekkoon ne benn parenthèse rek laa lay tijji. waaw mag ña dañ doon tere ngay sëy ci ëtt bu ca doom sosoo ñuy tere ngay sëy ci ëtt waaw mu jaaxaan di gis clair de lune bi parce que doom boobu ba ñu wax ne bu juróo sàcc lay doon mu am keneen koo xamante ne ni yéen a ngay sëy ca biti ca na nga xamante ne nii naka sudul noonu yaa ngi dégg ñu ne bu doom boobu bu juddee mën na nekk doom du doy waar ñu demaat ci yoo xamante ne nii boo dégloo yàgg na tey te en 93 devant li xaw ma mu ne encore dañuy moytu njëkk weer digg weer mujj weer ñu koy sëy ak suñuy soxna mbaa bu ca doom soso ak veyu Tabaski veyu Korité veyu Tamxarit veyu Gàmmu waaw léegi ak nu ne nanga moytu waaw non c'est-à-dire que xam nga tey émission bi dafa laajul loolu mais su nekkoon ne tey déedéet ci doom dama lay wax rek ci doom xam nga ñun Sofia même ba ci yar ñun mënuñu yar parce que duñu respecter la règle des 3 de 0 à 7 de 7 à 14 de 14 à 21 ans duñ ko respecter parce que non du question jamono dañoo mënul yar dañoo xamul nu ñuy yaree parce que ndax am ñu talatuta yar ndax jamono non dañ koo xamul sax dañ ko maîtriser wul dañ ko maîtriser wul parce que dafa am aspect animal boo xam ne mu ngi nelaw ci xale bi dañ naan de 0 à il ne faut jamais réveiller cet aspect animal qui dort en enfant boo ko yee moo tax ñu xale bi dafa dërkiis xale bi dërkiisul d'accord Pros. merci beaucoup madame Diallo. c'est-à-dire Cheikh li Vito doon wax sànq gëm naa ne effectivement yaay directeur am moom mës ngaa nekk directeur xamu tax booy Vito bu ma nee waaye dina ko nekkaat léegi bu ñu paree léegi mu nekk. très bien xamu tax ma gëm ko. Vito ci wut liggéey de. voilà merci beaucoup très bien. dama ko gis muy bind ay des scénarios dignes de Allo Bombay yi mu doon wax léegi nii c'est des scénarios dignes de Allo Bombay. ay allo nu mu tudd fii Inde. mais affaire Emma Mali nag yooyu. kon yow émission bi yëpp man ak Vito ngay jàng. ñun bu ñu waxee amul rek Inde la ñuy xalaat de pourtant bu ñu waxee ñëpp da ngeen araftu naa la déglu déglu ma jox ma cër bi merci xam nga dama dégg ngay bind say scénario Allo Bombay
waaye téléspectateurs yi laa la bàyyi ñoom dégg nga leen la ñamal yow. Cheikh ki nga wax si suuf naan ko li ngay wax sax moo la mag allez-y di ko yor man xam naa ne mooy sa directeur moom il le confirme moom. parce que li ngay wax yow moom du ko wax. moom du ko ñemewu ko. allo Bomba yi ngay bind nii. naan woy ma dem ba sama bureau allo bébé man sax mënatuma liggéey. dan lay dàq fi ngay liggéeyee. waaw. arrête-moi ça. waaw dan lay dàq moom directeur rajo la compréhension mooy lan. directeur rajo la moom génn taxaw on te donne heure de pointage nga wàññeeku naan ko woy bébé fàttelu. mais cas de force majeure d'abord cas de force majeure la. ma ñëw Cheikh. d'abord tu arrives en retard. mais non lettre d'explication. pas obligé. ñaareel bi mooy. romantisme ngeen di bañ yaakaar. non romantisme certes. mais ni ko Vito waxee. day dem ba day nekk effectivement théâtre lay doon affaire allo Bombay yooyu. bon ma ñëw maintenant loolu précision la woon parce que gis naa ndëgg sërëx yi la Cheikh di dugal yow ngay dugg yow man xam naa gëm naa ne sa kilifa la ci affaire communication. yow la ñu dugal ci ndëgg sërëx. bon xaaral rek ma ñëw waaw yow téléspectateur atte nañu fii ñi fi dugg. au lieu nga xalaat ci li may wax mais li nga mooy tontu rek nga nekkoon di xalaat. te bu toll ne yow yaa gasal sa bopp ndëgg sërëx. dama ne déglu rek wax la. non je dirais à ta téléspectateur yi merci directeur. téléspectateur yi fi dugg. je dirais à ta sur les 5 appels kenn moo la ci wax ne dañ lay décorer ma leen di conseiller nag ne bu lay décorer nañ la décorer soxna ndax li ngay wax ni yow doo ko def yow ndax amoo ko ba di ko def jigéen la kooku yaa ngi may dégg non dafa am sax lu gën a garaaw jigéen moo koy décorer li muy wax moom defu ko tolloogul fu mu ko defee gune gu jigéen moo koy décorer ndax lan waaw bëgg lu yomb mais parce que il est bëgg lu yomb gune gu jigéen gi bëgg lu yomb il est célibataire dafa am temps ay woy bébé je suis à la bureau bébé je peux plus travailler bébé gu dul jeex da nga koy dund libre na gone cadeau bi ñu lay waajal na nekk soxna waaw gone du am jot ma wax ne père ma wax ne waaw question yi ñuy posé waaw ñun waa célibataire daal moom du xam ñun waa plateau bi mën nañ ko tontu waaw xam nuñ koy tontoo ñun ñii fi toog ci plateau bi waaw kan moo ci judd fekk sa yaay di teg sa papa ci ànd amul ça n'existe pas sur ce plateau là. c'est-à-dire maanaam ku juddu fekk ndeyam di fitnaal baay dama ne. ñun ñii toog ci plateau bi. fekk ndeyam di fitnaal kan moo ci juddu fekk sa yaay di teg sa papa ci àndam. maanaam du ko digal mu def du ko tere mu bàyyi. waaw mais fan nga dégg fii ci plateau bi aussi ñu wax na jigéen dafa war a wala dafay fitnaal borom. waaw parce que dafa am fu ma jëm moo tax. sànq dafa wax ne. li ma war a wax réfléchir wu ma si li ma war a tontu laa koy réfléchir. dama koy prouver le contraire. parce que en réalité. Qu'est-ce qui dérange dans les mariages d'aujourd'hui mooy les contraintes yi nekk ci sëy moo tax coo si waaye am na waa ji dugg sànq sax di ko wax pourquoi du ngeen waxtaanee waat ci thème effectivement parce que maa ngi koy wax sànq sax madame Diallo am na thème yoo xam ne dañ koy waxtaanee sax mais à la demande générale dañ ciy ñëwaat ñun parce que internautes yeeg téléspectateurs yi ñoo ñu koy exiger waat parce que c'est des choses yu ñuy dund dans la société te tant que ñi ngi dund société bi duñu noppi di ci wax mooy comme loolu parce que contrainte bi nekk ci sëy moo tax souvent sànq dégg naa Cheikh sax muy wax ne effectivement sëy dafa sëy neexul foofu la dama ne sëy neex na. non dafa ne. jaamu yàlla ak bànneex man ñaar yëpp. waaw attends man je rectifie da nga dégg ñu naan sëy naxi neexul te pourtant sëy dafa war a neex. mais naka moo tax toujours da may wax ne dégg bi rek la parce que ñàkk neex bi ci nekk mooy contrainte yi ci nekk xam nga da ngay mën ngaa judd. pendant 30 ans li nga sentir ngay def fi nga bëgg a dem ngay dem li nga bëgg a wax ngay wax li nga bëgg a sol ngay sol li nga bëgg a def ngay def ñu muur la yëkkati joxe nga ne lii laay sol mun la bu ko sol fii laa jëm mën la bul dem lii laay diwoo mën la bu ko diwoo lii laay def sama bopp mën la bu ko def contrainte yooyu nag moo waral effectivement ñuy jaaware est-ce que soumission la wala rébellion la parce que sëy aussi dafa am ay contraintes. dañuy wax ne mais jaamu yàlla sax neexul. adduna bi ñëwuñu fi pour reposer on n'est pas venu dans ce monde là pour se reposer wax naa ko fii ci benn émission le signal fort mooy juddu première chose bi ñuy def bébé mooy xët réel pour mu jooy. c'est la vérité. Cheikh je parle dans la majorité. non su demee jooyu. exactement mais dans les deux cas. maa ngi ñëw waaw non waxin la. dans les deux cas jooy ngay nuyoo.
sama bébé ku góor. parce que non non xale nga moo tax moo tax man la xale nga li ñuy wax xamagoo ko li ñuy wax xamagoo ko buñ koy jooyloo du la fekk. demal sama Prospère bébé ku ko lu tax du ma fa fekk. xam lu tax du la fekk. mais jabaram buy accoucher mën na koo fekke. xaaral may assister sama soxna may ma ñëw may ma ñëw bu ñu viré li may ma ñëw li ngay wax. naan ko bébé transpire li ngay wax dégg yaa ko mën a dund masta man. waaw. Vito. léegi loo ma naan du la fa fekk. dama wax ne. naan ko encore une bébé fois non transpire. c'est bébé doucement. que tu ne me comprends pas. bébé bu ñëw jug à la naissance sans réaction. waaw exactement day gone moo tax xamul fi ñuy waxee. mais du lu non soxal dama ne ma fu ñu koy dóoree doo fa ne bu may wax bébé waxuma. non da nga ne non. yaayam laay wax bébé xaaral ma ñëw yaayam laay wax bébé di ko assister. waxuma yaayam ndax bu da nga ne sa bébé ku ko dóor. dóor bu nécessaire la. da ngay gone nag moo tax xamagoo dóor boobu lu muy teg. Prospère voilà très bien. sànq damay wax ngeen ne ma bàyyi ko mu wax bu may wax bu ma dagg gi yow ma continuer. parce que dóor boobu nécessité la. non c'est juste pour ne pas que ngeen di attardé wu ci yenn exactement donc da nga xamagul xëy na loolu li muy tekki mais wax ne say àdduna dans les deux cas nga jooy wala ñu jooy loolu lépp jooy ngay nuyoo foofu laa bëgg a wax pour wane ne fii dara seddu fi yàlla lu mu yor da koy jaay yàlla mayewul dara. àjjanaam ji mayewu ko da koy jaay da nga koy kañ. da nga koy tarbiyu da nga koy jaamu da nga koy jaamu encore une fois da nga koy tarbiyu da ngay toog ba guddi jot suuf sedd nga jóg ñëpp tëdd nelaw nga def ñaari rakk effectivement am ay bénéfices ainsi de suite ñu or ba ori nga continuer or loolu yëpp dafa am loo ci bëgg yàlla lu mu yor da koy jaay sëy noonu la mel jaayante la maa la ko wax àdduna en général jaayante la mag ñu baax ñi fi nekk tey jii ñu leen def référence dañoo jaayante ak seen borom yàlla mayu leen dara lu ne daj nañ ko et pourtant bi neex bi jotee li fi ñi fiy dund nii li Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam daj ci taxawal l'islam ñun ñii mujjee judd li ñuy bénéfice li ñuy nguuru si l'islam moom nguuru wu ko ci moom am déet la addunaa demee noonu Seyd noonu la loo gisee nag dans notre société d'aujourd'hui sëy jafe de plus en plus parce que contraintes yi ci nekk moom la ñuy dem di insupportable par rapport ak ñi ñuy muur ñuy sëy ndax may dëgg ci comme li ma la wax dem ba toll ci benn âge bi loo def yaa ko def sa tey ba kenn bés ñëw rek ñu muur la yóbbu sëy nga yeewu rek danay changé damay sol li ñu ne doo ko sol damay def li ñu ne doo ko def damay def nangam ngeen def doo def nangam da ngay def nangam doo def sa chappelle de doo def laa mooy dem ba mu jege non affaire bi sax du affaire u jàmm fekk pourtant du affaire u jàmm boo takkee gune kay nga baax du bàyyi mu def lu non du question gune takk moom communication gone mag yëpp c'est-à-dire ki nga takk mu am 70 ans ak ki nga takk mu am 25 ans ay soxna lañu waaw ñoom ñëpp alxayri bi koy takk moom mi am 20 ans mooy takk ki am 75 ans même pied d'égalité ñoo bokk ci li ñuy tënku même pied d'égalité ñoo bokk ci li ñuy tënku defal mu dangal waaw non Cheikh bàyyil ma ñëw déggoo li ma wax bu la yàlla na toog jëkkër ju bëggul dangal dangaa la dootu ko fi sol fekk yaa ngi koy sol depuis 26 ans waaw soo ko gisee jëkkër ju bëgg a dangal it jënd la suufee defar ba mu baax xam nga d'accord naa mais le problème du loolu le problème du loolu problème bi du effectivement bu ko bëggee bu ko bëggul problème bi mooy waaw bëggu ko da nga ko war a bàyyi d'autant plus que dañuy wax ne lépp lu mu la digal moom bu àndeek ngërëmal yàlla defal bu àndeek tereg yàlla bàyyil Safia luy sëy du ngoro liy sëy du ngoro parce que dafa ni si dangal la takkee ma ne ko liy sëy du ngoro merci bi nga koy addu en tant que jigéen ngoro comme li ñuy wax dara waru la da ngeen di seetante da ngeen di xoolante seetante ba xam ndax jikko yéeg ainsi de suite ak ya cay nekk yépp bu ñu demee nag ba dëgg gi taxaw mag ñi fàqee Louga fekk si magi Dakar ñu dugg ci kër wala jàkk toog jàkkaarloo julli ba pare jàkkaarloo di ko fas kon caaxaan jeex na yaa ngi dégg lépp war la yow mi nga xam ne yow lañ ko dénk encore une fois man dama yàgg di wax ne ki may yitteel mooy ki ñu dénk mu fees place am ki feesul place am yitteelu ma ça ne m'intéresse pas kooku bokkul exactement mais yow mi fees de place mooy loolu wax nga ko sànq mottali yaram la ñu wax waaw prosma laaj la waaw suñuy wax liggéeyu ndey añub doom waaw lan nga si lan ban jàngat nga ci am dimbali leen ma ngir yàlla brièvement rek parce que dafa am yoo xam ne bu ñuy waxtaan si njaboot du ñàkk ñu xaw see cof tuuti tam mooy xorom si man dama ko gëm loolu dama ko gëm
waa léegi pour les femmes. celles qui sont au village. oui. man jóge naa Dakar. dem si benn village bu ñuy wax Saragati. waaw si biir au fond. fay Saalum waaw Saalum waaw. ma ñëw bi may agsi tàkkusaan moo jot. dëgg la. bi ma agsee tegal nan ma añ. ma xaw tëdd di noppalu. dégg soxna ya di dëbb. soq boobu ña ngay soq. bi ñu soqee ba pare. togg reer bi ñëw tegal ma reer ñu reer ba pare ña ngay dëbbaat boobu ña ngay wal dugub ji ba pare xëy fajar man bi ma yeewoo ñoom xëy nañu dem teen rooti ba ñëw di mooñ cere bi ñu war a togg añ jël si sunguf si di defar fonde bi pare bi ñu pare it wëlbati ko togg nekkaat si mbiru añ bi nekk si xale yi ñooñu liggéey boobu ñu def yëpp man du ma ko def mënuma ko judduwuma si màgguma ci nañu waxante dëgg c'est une question de contexte aussi waaw contexte man mujj mais ñooñu tey ba léegi ña nga ca loolu nekk si coono yooyu ba léegi te seen i doom dëgër nañu lan foofu lan nañuy wax si liggéeyu ndey añub doom loolu rek laa lay laaj foofu waaw non c'est que comme ni nga wax ñoom contexte ba ñu nekk moo leen permettre effectivement ñu dundee noonu xanaa xamoo ne soxna si ku nekk am na ku la gën a nekk noflaay. waaw koo gis. adduna moo tëddee noonu. waaw mais waaw. adduna moo tëddee noonu ku nekk am na ku la gën a noppalu. moo tax sax d'ailleurs li ñuy waxtaanee am solo. parce que suñu waxantee dëgg rek te yàlla rek a tax xam ne suñu jamono ji ñu dund nii. waaw jigéen ñi sonatuñu. déedéet. wallahi azim. déedéet. waaye parce que mooy comme li nga wax xam nga wax ko léegi c'est-à-dire loolu ñuy def yow doo ko def yow. c'est pas parce que da nga ko bañ. d'accord mais parce que da nga judduwul ci contexte yaruñu la ci contexte boobu noonu ak soq ak dëbb ak nangam. jigéenu Ndakaaru en tout cas ak yeneen sax dans les villes. waaw yaa ngi dégg. yaa ngi say jànq sax laay wax. yaa ngi say jànq ainsi de suite maanaam contrainte yi nekk ci sëy bu sa xol yaatoo tuuti nga war ko mën a muñ ndax lu bëri noflaay la ci yow. xam nga loolu noonu yëpp du coono xam nga ban contrainte moo ci nekk contrainte njëkkee goro yi. il faut ma couper leen qu'on revienne un peu ci suñu thème papa ñu ngi laal rébellion un peu mais il faut que ñu taxaw laaj wala ñu laal lan mooy tax jigéen parce que jigéen ñi la plupart bu ñu xasee ba sëy bu ñu duggee ci sëy premier mois yi moom dañ koy doxal Sénégal moom jigéen ñi la plupart bu ñu leen dañ leen di takk sax li ñuy njëkk a def mooy dem lijjanti naka la ñuy sëyee ci biir néeg bi ci biti moo ci yam ñu mënu togg dem daw jàngiwaat ko ñi nga xam ne amuñu astuce dañuy daw seeti bu ñu seeti kira pour seen benn mag wala dara bur laa nga donc on va dire que ñoom dañuy góorgóorlu pour dem sëyi léegi lan mooy problème bi ba ñu demee ba ci biir ñuy rebelle wu parce que gis nañ fi jigéen yoo xam ne pour ñoom li ñu may seen jëkkër dafa ëpp ba tax ñu bëgg a reculer mais tamit am na ci jigéen yoo xam ne dañ ciy demee xadar ba nga xam ne dootuñu endurance boobu dañ ko amati c'est-à-dire li ñu bëgg a commencer ci première année bi mënuñu ko continuer toute leur vie c'est plus possible parce que elles prennent de l'âge doom yi dañuy ñëw occupation yi day gën a bëri yow ak sa jëkkër rek la nga mënoon dootoo ko mën la nga mënoon dootoo ko mën yu bëri day ñëw su boobaa tu te laisses un peu góor yi jàpp ne da nga leen a négligé voilà alors que c'est pas ça coow am ci kër gi lañu war nañ laa lijjanti seen doom lijjanti goro lijjanti wujju peccorgo lijjanti leneen ak leneen lépp ci sëy bi la bokk ci jigéen la tegu parce que dañuy jàpp ne loolu mooy soumission biir Sénégal soumission mooy sa jëkkër lépp lu mu bëgg ci mu neex yàlla nga tegu ci bëgg ak njabootam nga bàyyi sa lépp dem village dem tabaski ji yóbbu say doom mooy dëgg bëgg ay mbokkam su fekkee sa jëkkër loolu la bëgg ay mbokkam bëgg ay njëkkeem loolu laa ko tàmbalee sa jëkkër su bëggee nga dem village nga yor 4 ba 5 doom ngeen ànd dem village nga war faa def une semaine c'est pas évident pour tout le monde mais am na ñu ko fii def te bëgg sëy rek moo tax ñu ko fii def te bëgg sëy moo tax ma di leen gërëm di gërëm seen jëkkër di xarab nag ñi nga xam ne seen jëkkër ñi nga dëkk village te comme ni nga ko waxee ne su fekkee seen jëkkër bëgg na ko ñoom bëggunoo dem village bëggunoo teg seen tànk village bëggunoo jël seen soxna di ànd ak moom village les déracinés là waaw bëgguma ko moo tax Sophia a bien précisé mu ne su fekkee sa jëkkër bëgg na ko en tant que villageois nga ñëw Ndakaaru fëkk la nga dem ba takk yaa xam fii nga takkee ndax xam naa koo takkee fële moom ñemee woo koo tere village fii ngay takkee kay koo xam ne day gertaru ba nga xam ne yaakaar nga ne ci kër àdduna jeex na soo ko ñàkkee mu dugg si loxol sa yeneen morom wala jant boo ko ñàkkee dootoo am ku ni mel mu xool ko ba xam ko di la dicter ay loi am man waxuma la kooku waaye xam nga ne góor gu ne soo jógee village
takk soxna ak foo mën a takkee soxna dama ne même ca labat ma sax nee ko coppet dugg ak moom ci village bi. lan mooy andi jigéen bi di dem bay rebelle wu. bari na li tax jigéen bi di rebelle wu am na ay fànn mën na dem ba lu mu séntu woon gisu ko kii daf ma doon nax rek kii yéy na sama bopp nax na ma te moonte boobu fekk na diw bëggoon na ma boobu fekk na diw kii di xool diw moom a ko bëggoon mu nekk ci beneen situation mu rebelle wu te fekk mën na muñ rek ndax moo ca duggoon ba mu ca doon dugg dafa doon tenter chance xëy na dafa yaakaar la amoon ndax jigéen yaakaar dong lay am ci àdduna woowu fànn dina ci am dina tax jigéen yëngatu daal di rebelle wu jigéen di nga ko téye yor ko yorin woo xam ne mu dem ba gis ci yow ne du yow yaa koy mujjee du yow yaa koy mujjee wax dëgg yàlla kii du ma kalaasam te effectivement du sa kalaas yor nga ko mais la ngay doxal moom du ko doxal ña ngay waxal moom du wax ak ñoom milieu ya ngay dugg moom du dugg ak ñoom kalaas ba nga teg sa bopp moom dépassé na boobu classe feneen la bëgg nga accéder fa kilifa la bëgg nga doon ndoxaan li la bëgg nga bakoo li ngay yor gune yi di ko lekk benn par benn li nga koy ñàkk ñeneen di ko wax ngay dem ci ay yeneeni xale yu jigéen yoo xam ne moo leen mag wala moo leen ëpp personnalité wala moo leen ëpp classe ñooñu doon dem ba toll foo xam ne doon xëy rek seen soxla rebelle wa ndax am na yooyu duñ ci mën a dëkk ndaxte tamit nit koo gis nit la ci këru àdduna jigéen doo ko téye ba pare yor ko ba pare di ko tuutal yow tuutalal sa bopp sa digganteeg ndaw si mën nga ko supporter ndax yaa am loo bëgg ci moom yow yaa bëgg ci moom mais jigéen mënul nangu moroomam yàpp ko soo gisee saa yu ayu jigéen amee crime daf cay yomb ni jigéen di bañee sax góor du ni bañee góor mën nga koo wax dara saaga ko ndey sax mu toléré nekk un tolérant daal di bàyyi mais jigéen am na yooyu soo ko defee rek xel ma daa gàtt day gis ne lii waruñu ma koo def hop rébellion ñëw dootul nangoo toog di dem ci ay mbokkam di kalaame di laaxan di la topp fu mu la fekk xeex ak yow ndax day am lu muy gis ci mbedd mi day am lu muy gis sa diggante yi léegi leen nu daw neex a dëkkal ne ko sa jëkkër nga ca bërëb sàngam day dema dem ba finalement révolte li indi nit mooy am personnalité dafa am borom kër yoo xam ne ay góor ñoo xam ne am nañu mën nañu sont des salariés mën nañoo yor seen bopp sunu borom may na leen yu nu yoree seen bopp lu nu yoree seen soxna mais yàlla moom moo def rek ñoom ñooy góor kooku yàllaa leen ko sàkkale jox leen sexe masculin mais wallahi ñoom waruñoo jiite kenn waruñoo jiite sax doomu aadama il mérite pas jiite doomu aadama wala lu toll ni nit ak doomu aadama nga yëkkati ko muy jigéen nga teg ko ci loxoom ne ko am kii léppam ci yow la aju déedéet nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy révolté wu seen bopp jóg ne ba xër ñett jëlal seen bopp seen propre initiative di redresser seen kër di jubbanti waaw di def effort loo am ñu teg ci loxo xam ni nu koy defee kër ga su fa ñetti néeg jaadoo ñoom ñooy daaneelal seen bopp dem seeti un maçon mu defal leen devis nu waxtaan nu daw jëndi ciment waxaale ak moom ne ko dinaa la ko fay par temps waaw nee laa la koy fayee jóg su ndeegas fondation bi ma nga fa wodd wala mu sol ab jiinam su liggéeyu laa ilaaha illallaah su bàyyee borom këram ëllëg ay doomam duñu am fu nu dugg borom këram xamul loolu mais yàlla may na ko nootal na ko borom këram ba lu mu bëgg ci borom këram fu borom këram yore xaalis su ko neexee jël ko wala mu nangu ko wala mu def ca loo xam ne kenn du ci mën dara yàlla tamit noonu lay def yàlla du tëj buntu tëj palanteer su la nootee fii nga xam ne kii ko nooy bopp la lu mu yor ci àll bi mu dem balaa ñëw loxo bi dafa bënn dafa tàkk doon koy nax di ko lekk tamit ñu mel noonu yàlla daf leen di jox soxna soo xam ne doon yi diin goo xam ne pànk goo xam ne lu nu yor tamit mën na koo nangu te coow du jub moom nag su amee fulat na ca defal boppam tabaxal benn salle ak benn néeg ba soo amul salle de bain daggal ca ginnaaw xëttali ko salle de bain ñëw fa lan la da nga daan tàng siwo di sangu wutal chasse waaw wutal chasse out xam nga li ma lan la kër gi dafa sedd gune yi doon xëy fajar di jàngi wutal chauffe-eau defaral def ko soo ko deful du ko def de lu dugg ci loxo mu taal ko lekk ko yaa leen di taxaw ci ay góoram la yaa leen di taxaw yow ku jigéen mooy comme li ma la laaj ci début bi yow ku jigéen est-ce que góor yëpp ñoom ñoo jar yenn soumission yi am na góor yoo déet attention soo koy def loolu du tere da ngay